bëgg nañ na comme indil nga ñu nga tëjee loo xam ne da nga koy dolli ca la nga waxoon te mooy suróot yi nga xam ne moom moo war muqaddam ci tarixa bi léegi nag taalibe bi itam buy ànd ak muqaddam bi am na lu mu war a moytu lu koy gaañ am na lu mu war a moytu lu koy dagg waaye am na war ma muy mottali ko ngir jokkoom ci tari ci muqaddam bi mun a gaaw. jërëjëf sa jokku ci muqaddam dafay lu tuburanke xamoo lu tax yar da koo lal teggin da koo lal mat da koo lal mbaax da koo lal mais nite da koo lal gis nga yii bu manqué ci taalibe du dem damay wax faral di léebu sama léebu yooyu may dóor ma leen di wax ma ne ñaar am ngaañ lañu ci seen bopp mais ngaañ lañ ci àdduna dégg nga Cissé ñaar ngaañ lañ ci seen bopp ngaañ ci àdduna taalibe boo xam ne defe nañ comme romb sëriñam ma du dem sëriñ bu naata xoona ba koo romb defe nañ sa taalibe doo dem taalibe digganteem ak sëriñam na ko orma lal ci tarixa bi na ko mbëggeel lal fekk mu ngi jubal dee ko xool bët bi ngay xool Baye Cheikh ndax moo la wutu ci moom fekk maay na ci tarixa bi sooy werd wala wasifa wala xadara nga teewal jëmbi si sëriñ boobu soo ko mënee romb teewalal Baye Cheikh boo ko mënee romb teewalal njool màkk boo ko mënee romb teewalal yàlla soo ko mënul nga wàcc bu njëkk bi ñu ne ko lu tax Baye Cheikh nga wax loolu jaamu yàlla ngay teewal jëmbi nit mu ne orma ji lañ bëgg mu mat ndax ku teg ko sa kilifa foo nga joxe orma foo nga joxe yar ak teggin te orma ji day tax a teel a yéeg moo tax Baye Cheikh booy werd wala wasi wala xadara te teewlu ba ca war soo paree na nga jàng ñetti jawharatul kamal ñu bindal tuyee bàyyi ku teewlu mottali lépp te mooy muurum koor day mottali koor waxoon naa tarixa bi ci boo ëppalee wàññi mais boo ko teyee mu yàqu ak bu ëppal wàññi li ci war ëppal téeméer astaghfirullah wàññi mottali téeméer astaghfirullah waaye bu doon wasifa mbooloo amul wasifa mbooloo su manqué ne ànd mottali wala ñu teqale ko mottali yëpp wér na ci fiq bu ñu doon wasifa te taw bi sóob nañ tasaaraw daw buñ booloo fële mottali baax na buñ tasaaraw ko ne mottali wér na fiq maayewul nga ne ci jàkk ji julli ànd ak ilimaan bori dikkal la nga dem ci kër ga dini mbori ma te mooyoo penku mottali ci kër ga day wér moo tax mu sino bi sani sharia masalan ci julli bi julli géppee am na baada salaam su wàññee xabla salaam yokk ak wàññi ci maliki xabla salaam shafii du noonu shafii boo yokkee xabla soo wàññee baada Abu Hanifa rahimahullah gisiwul noonu julli gi mu ne boo yokkee baada soo wàññee baada Ahmad ibn Hanbal rahimahullah waa xabaral jami ne boo yokkee xabla soo wàññee xabla te yëpp a wér yëpp bàyyi ko ci Moustapha fiq moo bari ay manabia mu mel ni kon taalibe bi ci kanam mu xadam yar bi na mat teggin yi na mat na mbëggeel gi mat nga di ko jeeñar booy jaamu mbëggeel gi nga bëgg bu mu dog ba yomal xiyam benn xeetu mañel bu mu bàyyi ko ci jëm ci sëñ bi da lay dagg des na beneen mu ne boo toogee ci kanam sëñ bi mel ni néew ak a koy sang néew moom bu la nee wëlbati mu ne sange ma ne da nga ko fa bàyyi kon taalibe bu man yàqu li cheikh li ma mu ne ko wax sa sëriñ lu tax nga wax ma nangam lu tax nga doxaleeg man nangam lépp lu mu la xamal dootu jëriñu ànd ak sëriñ booru jëriñoo ne amul solo beneen bi mooy bis boo demee sëriñ siyaare beneen sëriñ boo bokkul tarixa ñaar siyaare pour màggal ko ormal ko baaxal ko yiwal ko teral ko dara niwu ci siyaare pour tëbbu mooy lan ñaar siyaare ko pour sa àdduna mën a baax wala sa alaxira baax yorotoo tarixa demal nga jëli tarixa mooy li gars yi wax yeeslu waxuma li xew rek sëñ Cissé ñëw nga yeeslu sëñ Bara Sarr bàyyi ko mbir Sarr nga yeeslu sëñ Bilay loolu du tarixa jigéen joo xam ne góor gu ñëw présenté nga ne ko damay sëy yow amul fenn sëy bu tas wala jëkkat ju dee nga iddaw ba jeexal la ngay sëy yi feneen kon tarixa bu dagg moo war ju yeeslu waaye yeeslu yi xew léegi nii man de moo joxee sa course mën la jégal ma kon tarixa bi doo ko booleeg beneen bu boobu jëkkee bii yàqu na bu bii jëkkee beneen fekk si ko da nga yeesu da nga jàppaat tarixa bi doo war doo wasifa dog nga bu yàgg mën ngaa dem ca mbooloo ma demoo dog nga fekku tarixa bi day jàngale mais bu fekkee yàgg sa jabar rek ne ci jataay bi wala ci dëkk bi yéen a fa nekk bokk tarixa yéen ñaar ngeen di bokk malaan wasifa yàgg sa jabar waaye beneen góor bu ne salaamaaleykum dugg si ca malaan ma sa jabar nañu dugg ci néeg bu mottalee fa yéen ñaar ngeen mottali parce que góor a jigéen duñ bokk malaan wasifa de xew na léegi nag
waaye ginnaaw Baye Cheikh la de Baye Cheikh xamul loolu de doo ko dàq de kon ci gàttal muxaddam nee lay mel këm yilif nii la war a mel waaye am muxaddam bañ ko àllab neen am muxaddam lu wax ngay du dëgg contre ko àllab neen jigéen de bu contre jëkkëram daanaka amatul jëkkër ndax dootoo woyee ndigal te man de sama kër ku fa ne woyee ndigal ñee fa ne da xam nañ ko xam nu may defe yeewi la rek dese yàlla du fi jóg xam nga yàlla dafa làkk benn aaya boo xam ne bu ñu ko déggoon noppalu laa taaxusuhu sinatun wala nawmun la ma firi ko loo fi dénk Ibulaay Faal mii bu gëmmentoo yoratu ko bu nelawee ñàkk na ko xam nga lu tax kii bu gëmmentoo yëgatul dara bu nelawee bu dee sorewuñu yàlla bu ne laa taaxusuhu sinatun wala nawmun la dana man gëmmentuwuma li may sàmm kon dara du faay nelawuma kon li may sàmm dara du faay kuy gëmmente ko nelaw mënoo sàmm dara sàmm yàgg naa sàmm yi gàttam dem ci ron garab bi nelaw yeewu daal di kono woni ana sama nay ana sama xar yi fekk dem nañ bu yàgg la daloon borom gëléem ga foofu laa koy jeexale borom gëléem gi xissa bu doy waar ci hadis yi jël makkaa ko nettil de daa yor gëléemam xam naa kooku moom jóobeen la wala saareen yor gëléem def ci li muy lekk li muy naan ci kaw gëléem gi dem ci ron garab gi tëdd ne day nelaw mu nelaw rek yow gisul gëléem gi mu xam ne lim daan war newatu fi lim daan lekk nekkatu fi lim daan naan newatu fi mu ne erreur am na de erreur pire am na sama gëléem dem na yóbbaale lekk ak naan gi foofu muy xalaat bàgg mu nelaw bi mu yeewoo rek gis gëléem gi taxaw ak sëb bi mu ne yàlla man sa kilifa gi man sa borom man Bara Sarr yow yàlla sama jaam bi maa ngi lay gërëm ci li ma defal nii daa fàtte daa kontaan ba fàtte ne moom mooy jaam bi yàlla mu ne ko yow yàlla yow sama jaam bi maa ngi lay gërëm ci gëléem gii dem nga fexe ba dellu sil ma ko mu ne moom mooy yàllay jaam bi tey loolu ngelamaan la kon ci gàttal muxaddam dafa war am nu mel muxaddam nu muy mel ci nit ñi ak nu muy mel ci kilifa diine yi taalibi ci ñaan yi daa war a taxaw waxtu juróom di ko julli ànd akam laab di ko def ca mbooloo di waqaf alquranul karim bëgg ñëpp ci xolam bañ a bañ kenn parce que ñu bañ la mënta ñàkk Moustapha Sarr ku ne mën na ko bañ waaye na fexe bu mu bañ kenn nag jël màkk amoon nañ noonu mais kan la Moustapha masa mere wax leen ko Hind kay lim def Moustapha moo rey moo raw ku rey lu xam sa Hind ku ko rey Wahshi yi mujj gi Wahshi mu ngi ci njabootu Moustapha Hind mu ngi ci njabootu Moustapha te da koo reylu ba pare laaj xol ba ñu jox ko mu yëy ko ba mu mokk fekk njol màkk mu toog mu buusu ko ni ko so xolab baay baa ngi nii rey naa ko yëy xol bi tofli ko njol màkk ne tekk saa bay ni ko sang bi lu xew mu ne jàmm waaye jàmmi jomóor li moo xam naa jomóor yi xale yi du ngeen ko xam jàmmi jomóor mooy jàmm joo xam ne tuuti jàmm la ci des ay la ñu ko loo bëgg a wax sang bi mu ne rey na sama baay xar dana bi génne xol bi yëy ko waaye àjjana la jëm ñu ne ko àjjana mu ne ku yëy xol war na nga deret je suñ deret du dem sawara ñu dem ba jamono Hind ñëw tuub dugg ci diine la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yasha alquranul karim sadaqallahu alazim Wahshi yu tuub dugg ci diine di saaba Moustapha jiite xare def fi lu nekk boo xam ne may jàmbaar damaa doon yéefar duma julit ñi ba rey ki gën ci ñoom ku gën ñu ko bàyyi Moustapha mu ne Hamza ma tuub dugg ci diine fekk ki gën a bon ci ñi bàyyi diine mooy Musaylimatu Kazzab ma dagg bopp bi tàllal ko ci kanam Moustapha ci kanam Aboubacar kon affaire baa ngi noonu nit ku baax na góorgóorlu ci mbaaxam tey dégg ndigal am na ñu ma dégg ñaan man du ma war tarixa ndax man mënu maa mel ni ab néew ci kanam kenn loolu njuumte la alayhi salaatu wasalaam bi muy dund ña ko gënoon déggal ba ilaa yawmil qiyaam seenu askan dañ leen déggal man abaana ko bañ ba addunay tukki doo am lu baax doo xam lu baax saw askan noonu kon yàlla yàlla defal dégg ak topp barke bi Baye Cheikh wax ci tarixam bi yàlla ñu ko yàlla defal yàlla yàlla defal dégg ak topp wax naa léegi ma ne mbooloo bu ñu wësi buñ juumee duñ jàng waaye nag ku yokk wala nga wàññi te tey ko mu ngi mel ni ku yokk julli te tey ko gis nga julli loo ci yokk ba mu des lii te tey ko yàqu na xam nga julli tisbaar takkusaan gee du ñeenti rakkaa la ñaar yu jëkk Faatiha ak saar ñaar yu mujj Faatiha dong boo jàngoon Faatiha ak saar tous ni wu ci amul baada amul xabla daara ndiwu ci tous
googu yokk la fiq may gis nga beneen yokk boo yokk te tey ko julli ga yàqu na am na façon yokk boo xam ne boo ko yokkee ci fiq nga tey yàqu na nga ñàkk tey yàqu na xam nga mooy lan julli suba nga def ko ñeenti rakka nga tey nga ñàkk tey yàqu na tisbaar takkusaan gee juróom-ñetti rakka nga tey nga ñàkk tey yàqu na des na benn timis dafa am ñetti wax fuqaa yi dañ ñenn ñi dañ ne timis boo ci yokkee ñetti muy juróom benn nga tey nga ñàkk tey yàqu na am fuqaa yu ne déedéet dañ ko yëgal ci suba ñaar rakka boo ko ci yokkee nga tey nga ñàkk tey yàqu na am fuqaa yu ne déedéet dañ ko acc takkusaan suba takkusaan ne ko seq di boo ci yokkee ñeent la yàqu boo ci yokkul ñeent yàqul waaye ki lekk ci julli ki yokk lu toll ni julli ga ki lekk ci julli naan ci julli njàpp mu toj ci biir julli fàttali ko julli gu passé te matul juróomi julli yii nga tey nga ñàkk tey julli gi yàqu na mu ngi mel ni ko geesu ba sa xar kanam mooy penku nga julli nga tey nga ñàkk tey julli gi yàqu na kon loolu mooy fiq nag nii mu jàngalee bàyyi Cheikh tarixam noonu la yi ngay tey yi nga du tey yi nga tey nga toppatoo ko waaye maa ngi jeexale benn masala bu doy waar dama gëlëm ndaje diine yi may teew damay fekk ñaare buñ sëlmalee timis ñaara kay naafile yi ci topp duñ koy faral di julli topp ndaje mi rek bàyyi Cheikh ne képp ku ne sama taalibe sabaak bi tar dee ko julli bu la rawee nga jàng ñetti jawharatul kamal am tuyaaba ja ñaara ka gannaaw timis dee ko julli bu la rawee nga jàng juróom fukki salaatul fatih xoolal amul benn nitu yàlla bu ne ci kaw suuf ci alamul islam yi jamian koo xam ne kii doo julli ñaar rakka gannaaw timis amul ci ñam cër ci yàlla moo tax bala fiqi jàngal sunuy feddili ku ca la ko boole wiitar ñaar rakka fajar ñaar rakka gannaaw timis ca lañ ko boole de kooku bàyyi def musiba kon yàlla yàlla dafa dégg topp sant nañu mais sant daara ji gërëm daara ji wax na dëgg ah ku dund wàllu yu koy bala yàlla ree day yebal malaaka mu sant Njaay day muñ ba ma ngay dee malaaka mu sant Jóob moom moo lay korosé que sànni ay maajéere ki sukki bu ko defee kon ñu ngi sant di gërëm di ñaan yàlla barkeel ci tay Wilane TV yàlla na nga yàgg a teewe te loo teewe yàlla na barkeel kii nag moom sama sada mooy sama kaddu la ginnaaw sama kaddu la nag moom jot ma boo jaaree ci moom rek am ma waaw dañ ne nay boo ko bëggee jariñoo bokkal doom ji day nampal doom ji ba nga rataale ko su ko defee ñu ngi sant di gërëm nañu waa daara ji ay soppe lañu ay doom lañu ay am di jàmm lañu ay ólëre lañu bu ma ci nit sori mukk ba defee ne génn nga ci njureel gi bu ma ci nit jege ba defee ne génn nga ci njureel gi samay doom ngeen fu ngeen mën a ne ak fu ngeen mën a ne ak lu ngeen mën a nekk nag léegoo-léeg nit ñëw ci daar jox ma loxo ma xool du ma ko xàmmi mu ne ma fi laa nekkoon def naa fi nangami at waaye réer na ma ku mel noonu booy jàppal ñëpp amul xejj amul seen samay doom ngeen min ay sumakaan kuntum fu ngeen mën a ne samay doom ngeen wa dumtum bi salaamin wa dumtum bi aafiyatin wa dumtum fi riayatillah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu macha allah góor gi jërëjëf yal na yàlla guddal fan wi yàlla may wér sant nañ ñi fekkee jotaay bi yëpp di ñaan yàlla yiw bu ñu fi am yàlla nañ ko bokk daaw bi ñu fiy ñëw fekk ñu ngi ci liggéeyu jumaa ji it waxoon nañ la nga ñaan ci waaye yàlla dogal na yegg na bañ jox ko caabi yi kon ñaan yëpp nangu na ñaan nga ñaanal ko yàlla mu gën fee yàgg gën a wér te yeneen sumb yim sumb yëpp sumbal ko maamam yàlla may ko mu mottali ko ak ay rakam yëpp fa tabaarakallaahu ñu ngi ziyaara bu baax Thierno Bachir Tall di ko ndokkeel ci ziyaar bi ñu dëgmal mu ziyaara Thierno Mountaga Daha bu nga xam ne incha allahu taala weekend bi lay am ca Louga waaye di ndokkeel Thierno Ahmad Tidiane Ba moom laa teqali ko rek ñëw fii directement jaaruma sama kër ndax at bu jot day ñëw Dakar di gane si dañ koo teeru ba mu ñëw ba dugg ci dalwaayam ñu jóge fa directement ñëw fii nii kon loolu yëpp yiw la ñu ngi koy dalal di ko nuyu di ko ziara di nuyaar ba ziara bras droit am Thierno Siradio Anne bi nga xam ne moo nekk ak moom mooy loxoom mooy léppam waaye ziara doomam Thierno Abdoul Jabbar ak mboolem njaboot gi yëpp daal góor gi ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la wér defal la tawfiq wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh